jërëjëf mbokk mu baax moom di Seydi Alxaaji Seck Gambia ci laaj bu am solo boobu mu fi yónni waaye jërëjëfit Seydi Babacar ci fiddali laaj bi mooy lan mooy atteb sharia al islaamiya ci joxante loxo diggante góor ak jigéen goo xam ne ku ne jàmbur la ca morom ma mu ne gis nañ ne daal mbir la moom dafa tasaaroo lool ci jamono bari lu ko nit ñi di def muy laajte ndax lu dagan la ci sharia wala déet la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim mbokk mi joxante loxo diggante góor ak jigéen yoo xam ne ku ne jàmbur la ci morom ma donte boroom xam-xam yi am nañ ci wute li gën a wér gën a yaatu gën a siiw moo di ne xaram na ci njàngaleem lislaam te xaram ga moo dëppoo ak jëfi yonent yàlla muhammad xaram ga it moo dëppoo ak waxi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee jëfam moom daana wax ñëpp di dégg ne inni laa usaafixu nisaa man duma saafu wante ak jigéen te loolu feeñ na ba ci bi ko yàlla digalee mu jaayanteeg soxna yi mufassiroon yi nettali nañ ne jaayante na ak ñoom ni ko borom bi digalee waaye joxut leen loxoom maanaa dafa jaayanteeg ñoom ci kàddu muy ci wax am na ñu néew ci borom xam-xam yi yu ñu jàpp ne jaayante na ak ñoom ci loxo waaye ñooñu it saxal nañ ne jaayanteewut ak ñoom ci loxo directement maanaa day jël dara lu mel ni morso bu diis teg ci kaw loxoom ñoom ñu daal di teg seen loxo ci kaw loolee façon jaayante boobu ñenn ñi wax ne jaayante na ak ñoom ci main en main façon boobu la ñu wax ne la jaayanteeg moom loolu kon wan na la ne mbir moom nekkut loo xam ne lu woyof la bu fekkee ci waxam wax na ko loolu la jëfit ba soxnaam yi seede ko soxna Aïchat radiyallahu anha suñu ndey ak lu bari ci soxna yonent bi nettali nañ ne ma massat yadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yadam raa loxol yonent yàlla muhammad mostalaal loxol jigéen yoo xam ne jàmbur la ci moom moo tax loolu xaraam gi daal mooy wax gi nga xam ne mooy wax gi gën a wér te bu ñu toppee mboolem madahibul arbaa ci xaraam googu lañ dëppoo doonte danañ am ak teqale ci ñenn ci ñoom bu dee jigéen gi dafa nekk koo xam ne ku màgget la kon ayut jox ko loxo ndax nettali nañ ne ku mel ni Seydina Aboubacar radiallahu anhu daana faral di def loolu jigéen ñi nga xam ne ay màgget leen mu saafuwante ak ñoom am na ci ñoom it ñoo xam ne dañ naan bu dee wóolu nga ne fitna du ci am maanaam doo ci yëg dara yooyu waaye bu dee côté màgget gi sax mënees na koo dégg mënees na koo xam waaye nag boo wóolee ne doo ci am bànneex ak yooyu kooku moom mooy lu dul wóor ndax boo wóoloo sa bopp it ba ne bu ma ko joxee loxo dara du ma ci fekk kan moo la jox sécurité ci ne moom boo ko joxee loxo moom soxna si moom dara du ko ci fekk moo tax kon daal da nga gis ne teet ko loolu mooy li nga xam ne mooy li gën ndax li wér ci njàngaleem lislaam mooy lu xaram la donte am na boroom xam-xam yu néew ci ñu mujj ñi rawatina ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu dagan na waaye ñooñu it buñ ne dagan na ba yegg ci di ci taalif téere ku mel ni docteur Yusuf al-Qaradawi hafizahullah ci ñooñu la bokk ñoom it taamima luñ ko maanaa nekkut luñ ne dagan na ci ñëpp dafa am ñenn ñu ñuy wax ne dagan na ci ñoom ci yenn jamono bu ko defee daal di indi ay tegtal yoo xam ne moom la ñuy tegtaloo ca loolu waaye du tere daal wax bi nga xam ne moom lañ lëngal te mu gën a wér ci njàngaleem lislaam mooy saafu wante diggante góor ak jigéen yoo xam ne ku nekk jàmboor nga ci morom ma lu xaram la ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yegg na ci wax ju tàng am na ci benn xadis def ne kenn ci yéen ñu jam ko ak pusa wala ak ràbb ci boppam moo gën ci moom mu laal yaramu jigéen joo xam ne daganul ko daal di ne la an yutaana fi rësi ahadikum bi maxyatin min xadidin xayrun lahu min an yamassa imraatan laa taxillu la gis nga wax jooju wax ju tàng la loolu rek doy na ci jàjji ci nit ki moytu xeet lu mel noonu boroom xam-xam yi nga xam ne nag dañuy wax ci dagan gi ci ay jamono ñoom xadis bi buñ ci ñëwee seen problème mooy mass boobu dañ ko dul firee laal ci maanaa jox loxo ñoom mass boobu dañ koy firee ci léeg-léeg boo alquran waxee masu lam cey jublu te mooy maanaa jëmmi ak rapport ñoom loolu lañ firee xadis boobu waaye du tere daal li gën a wér rek moo di xaraam gi te teet ko it loolu wax dëgg yàlla moo dëppoog li nga xam ne moo di njub ndax alquranul karim njàngaleem mooy lépp loo xam ne mën na laa yóbboo def na ko su lu noonu rek da nga koy daal di moytu da nga koy daal di sori gis nga tey bi mu ñëwee pour tere ñu njaalo ñëw rek nañu bàyyi leen ko mais def nañu bu leen ko sax jege yaa ayyuhal ladina amanu laa taqrabu dina bu leen ko sax jege aywa kon bu fekkee mucc nga ci joxe loxo gi yu nu mel yàlla sañ na nga mucc ci leneen la nga xam ne moo ci topp
waaye ba mu xewee ci jamono nit ñi garaawalatuñ ko defuñ ko muy dara dem ba ci yàgg garaawaluñ sax akolaat diggante góor ak jigéen goo xam ne ku ne jàmbur la danañ dem ba ci yàgg du garaawati ñu yegg feneen moo tax kon da ngay gis ne daal teet ko loolu mooy li nga xam ne ab jullit bu nekk ca la war a nekk du tere nag ñu nangul borom xam-xam yi jàngale ne dina am ay jamono yoo xam ne sharia al islamiyya dana ko maye ñoom it loolu indi nañ ci ay tegtal wa shukran wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin